bisub sëriñ bu mag bi gaay yi jub si na waajal ko jot na sëkk ndax moom yegsi na fukki fan ak juróom ñett ci biir safar. ñi nga am mbégte toog ak waa Al Mouhty di leen nuyu baax leen ziar di nuyu seen téléspectateurs yëpp leen ndokkeel ci màggal gu tedd gi ñu jublu si incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar te di leen ndokkeel. di rafetlu bu baax a baax initiative bi nga xam ne moom ngeen jël te muy tasaare njàngale mu Xaadimu Rasuul te tasaare ko ci ëttu borom Daaru Mouhty loolu dëppoo na ak li nga xam ne moom ngay laaj dëppoo na it ak li nga xam ne mooy thème bi ñuy waxtaane ci colloque bii te mooy xidma. at li ñu tànn it mooy alxidma xidma ku ne xam ne ponk la ci yoonu murit njàngaleem Sëñ Tuubaa am na dafa yeesalaat diine teg ko ci ay ponk yu bëree bëri dayaa bokk ca ponk ya nag mooy xidma te Sëñ Tuubaa bañ na ko moom bañ na Xaadimu Rasuul la tudd kon pour xam le Sëñ Tuubaa pour xam ne am njàngam li ci gën a gaaw mooy wane xidma moo tax yaakaar naa ne ku ko jël da nga jàngale diine da nga wane waale lu bëree bëri ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. thème bi ñuy waxtaane ci colloque bii te mooy xidma ndax xidma comme niñ ko waxee ci waxtaan wi mooy li ëmb mboolem liggéey bu rëy bi Sëriñ Tuubaa jaayante ak boroomam ci liggéeyal ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa aidullah ala ardil kitab bi xidmatin lil Mustafa babi sawab. waaye xidma yëmu ci day lu àdduna bi soxla ndax mooy nu ñuy fexee ba jariñu te jariñe te doo lor kenn loolu ak Sëñ Tuubaa dañ cee indil lu bari loo xamee ne buñ ci tënkoo àdduna bépp jàkk ndax mooy noo joxee sa bopp yàlla jox ko sa xol jox ko sa xel jox ko sa alal jox ko sa man-man yëpp jël ko nag def ko ci loxol mbindeef yi yàllaa ko moom waaye fu ko nit soxlaa rek nga jël jox ko ñu koy wax jaamu yàlla ci mbindeef yi jaamu yàlla ci jaami yàlla yi loolu nag la Sëñ Tuubaa nekkee woon ci la yar ay taalibeem ci la ay xalifa yi ko wuutu yëpp ci noonu lañ doon doxee loo gis ñu sottal ko ci yoonu murid rek jëfandikoo xidma moo tax mu am. lii muy jataay bi ñu taxawal tey xam nga ne kooku xidma la ci xam-xam waaye boo ko seetee itam jataay yooyee nga xam ne moom la Al Wafa di taxawal ca Daarul Mouhty ci weeru koor xidma la waaye liggéey ba muy defaat ci biir kër Cheikh Ibra Faty xidma la. jumaay Tuubaa tey ji bu taxawee mooy ñëpp dañ doon liggéeyal yàlla mooy liggéeyal islam liggéeyal Sëñ Tuubaa moo tax mu am loolu xidma la. université bii ñu tabax nii moo ci mujj xidma la Masaalikul Jinaan gi nga gis li ko taxawal xidma la Xelkom Azhar leen loo gis rek murid yi ñoo ñaqal joxe seen ñaq joxe seen alal joxe seen kattan joxe seen doole joxe seen xalaat ba loola am loola nag lu ko waral mooy jox liggéeyal yàlla loolu nag la ñuy jéem a wane fii. kon xidma mooy yoon wi liggéey bépp xidma la Sëriñ Tuubaa lu mu am ci Rasulullah am ko ci diine ci xidma ko may góor yàlla yi mu àndaloon lu ñu am xidma moo ko may yoonu murid fu mu àgg xidma moo ko may xidma nag li tax mu wuute ak yeneen yi mooy liggéey boo xam ne da nga koy def te lu dul ngërëmul yàlla ak payuk ëllëg soxla woo ko ca soxla woo ca payuk tey fii payuk tey maanaam pay guñ lay fay immédiatement soxla woo ko ca soxla woo ca ko la sant soxla woo ca gën a gërëm sanut imakum li waj illaa nuriidu minkum jazaa'an wala shukura loolu mooy xidma li ñuy def da nga koy def te yàlla rek tax kon daal ci gàttal loolu mooy xidma. li ñuy tëjee mooy màggal gi ci jamono biñ koy màggal ak ci xat-xat yi lan ngay dénk taalibe yi ñëw ak mbokk yi nga xam ne ñoom la ñuy fekk si dëkk bi di leen dalal ak ndigal li nga xam ne sëñ bi joxe naka ci takk masque yi ak moytu bañ fee indi jàngoro ji mais bañ ko fee jëlee yi. waaw xam nga man sax maa ngi nii ngir jëfandikoo ndigal sama kaala laa yor may wax da nga ko wàccee waaye kaala gi ñun xamuñu ay masque waaye kaala lañ xam waaye ku mën a jëfandikoo masque na jëfandikoo masque ku mën a jëfandikoo kaala ne ko jëfandikoo ngir jëfandigal li buñ ko defee rek taw du fi am nañ dogg ñun ñëpp nekk 0 cas ci màggal gi buñ waxuma sax 0 cas na corona génn ci àdduna bi nañ ko fas nañ ko ñaan waaye nañ ko doxee incha allah buñ ko defee léppay baax ci barke Sëñ Tuubaa
jërëjëf sëriñ Sow bi kon ñoo ngi lay ziar bu baax jërëjëf jërëjëf. bisub sëriñ bu mag bi gaay yi jub si na waajal ko jot na sëkk ndax moom yegsi na fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi safar fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi